salaamaaleykum gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali ba léegi yéen a ngi seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. vidéo tey bi nag day ñëw ci dollar bu zone bi nga xam ne ñi monétiser des fois ñu gis ko bu ñu dugalee vidéo ba léegi mu nekk dollar boo xam dafay vert mais dollar bi dafay zone mu nekk monétisation limitée. monétisation limitée ci lay ñëw def ci vidéo tey wax leen mooy lan ak nan lañ koy régler boo amee vidéo bu am problème monétisation mu limité nan nga koy régler ba monétisation bi dañ. bu fekkee nag dafa jéggi nag loo xam ne dafa am ay yoo xam ne non respect la nag moom bu boobaa day doo ko mën a monétiser mais bu fekkee nag YouTube seen système bi moo def erreur def ko mu zone limité monétisation bi ñu wan leen loolu nan nga koy saafara kon ñu dem directement ci ordinateur wan leen loolu ni ñu koy defee. tey nag vidéo bu gàtt lañ leen indi rek ci li nga xam ni mooy dollar zone symbole dollar zone parce que boo monétiser gis nga symbole yi boo ko activé yëpp dollar bi dafa war a vert dollar bu vert moo war a nekk fii symbole dollar vert. mais bu ngeen xoolee fii gis ngeen symbole dollar bi dafa zone léegi ñi nga xam dañoo monétiser des fois dañuy am jafe-jafe yi léegi nag ñu indi ci def ci vidéo am nga ñu ko doon laaj ma ne ko dinaa ci def vidéo leeral ko comme ça wala ma koy expliquer ci whatsapp bi ma ne ko dinaa ci def vidéo comme ça ñu koy am ñëpp te laaj ñu ko tam ñu mën ci jëriñu waale buñ ko gisatee xam lan moo ko waral tam xam nan lañ koy régler léegi des fois da ngay am vidéo nga am vidéo boo xam ni da ngay gis ni dollar bi dafay zone bu zonee c'est très simple parce que mi ngi nii boo cliquer fii da lay defal activer nga monétisation bi xam nga wóor na mais daf lay defar monétisation limitée voilà bu ma teggee ni souris bi yaa ngi gis lu mu ci bind limité à côté yaa ngi gis mi ngi bind adéquation du contenu voilà moom la bind daf ko dagg parce que bind bi dafa guddi mu def see adéquation du contenu boo tegee automatiquement nga boo tegee day dem boo tegee ci bind bi information bi ñëw fii adéquation bi fi ngay teg bind bi lan la indi mu defal la adéquation du contenu à la diffusion d'annonce maanaam contenu bi ànd ak ñàkk àndam ci li nga xamante ni mooy wane yi ñu war a wane publicité ci vidéo bi mu defal la cette vidéo ne diffuse aucune annonce ou contient des annonces limitées en raison d'un contenu identifié comme n'étant pas adapté à la plupart des annonceurs. Elle reste disponible sur YouTube et peut toujours générer des revenus via les abonnements YouTube Premium loolu mooy lan mu defal la vidéo bii kat defatuñ ci publicité wala dañuy wàññi publicité yi ñu ci def lu tax ndaxte système YouTube bi dafa détecté ni vidéo bi dafa am lu ciy génn wala am lu ci nekk wala mu jàpp ni vidéo bi dëppoowul ak ñi nga xam dañuy fay pour ñu leen defal publicité façon vidéo yi ñu bëgg ñu leen si defal publicité waaye nag vidéo bi supprimé wuñ ko mën na continuer nekk ci YouTube mën na générer mën na gañ a xaalis ci li nga xam ne mooy YouTube Premium mooy ñoo xam ne dañoo abonné pour di am seetaan ay contenu yi nga xam ne YouTube da koy abonnement tax nga koy seetaan yi ñuy jaay film yeeg yooyu ñooñ dañuy fay YouTube par weer ñooñ nag suñ jàppee sa benn vidéo seetaan ko YouTube am na centime tuuti mais nag daanaka li nga ci gañ amul solo tuuti lim la ciy fay voilà léegi nag bu defee ni liir nga pare xam nga ni kon dañ ko limité parce que seen système bi moo ko détecté léegi nag yow jàpp nga ni sa vidéo bi normal na jalgati woo yoon wane woo affaire u sexe wane du vidéo moins de 18 ans plus de 18 ans du affaire wane woo ci affaire u haine affaire violence wane woo ci affaire daal yu génnee seen awra yeeg yooyu daal du maanaam daal liñ ci wane teggi na mais da ngaa jàpp système bi moom moo juum léegi da ngay ñëw fii fi ñu def demander un examen nga cliquer ko boo ko cliquer tableau bi la lay indil bu la indilee tableau bi lu muy bind si vous êtes sûr que votre vidéo, votre miniature et vos métadonnées respectent les consignes YouTube relatives au contenu adapté aux annonceurs, vous pouvez demander un examen manuel pour déterminer quels examens doivent être effectués en priorité. Nous nous basons sur un certain nombre de signaux. Voilà mu defal la su dee da nga jàpp ni sa vidéo bi maanaam wóor na la ni miniature bi wala titre bi wala information métadonnées yi mooy lépp mooy titre bi vidéo bi ci boppam ak miniature bi ak tag yi ak description bi loolu boo ko boole lépp mooy métadonnées mu ne la su fekkee jàpp nga ni méngoo na ak YouTube li nga xam ne moom la teg te tam méngoo na ak li nga xam ne moom la annonceurs yi bëgg c'est très simple cliquer fii cocher fii waaw pour nga demander parce que système bi moo ko vérifier système bi logiciel la programme la mooy vérifier rek moom jàpp ni li dëppwul mu bloqué léegi yow nag nga bëgg YouTube benn nit seen agent vérifier la boppam pour xool ni système bi dafa juum léegi nga coché fii boo coché
nga ne j'ai bien vérifié que ma vidéo respecte les consignes YouTube relatives au contenu adapté aux annonceurs. boo kosee fii mooy wane ni yow nee nga vérifier nga sa vidéo bi respecté na lii YouTube wax yépp muy annonceurs yi vidéo yooyu nga xam ne tegginewul duñ ci def seeni publicité yow vérifier nga sa vidéo bi bokk ci yaa ko wax fii lii mooy tekki boo kosee rek mooy tekki d'accord nga wala signé nga wala yaa ne confirmé nga loolu lay tekki. léegi nga ñëw fii nga def demander un examen bu ko defee seen benn nit mooy ñëw xool vidéo bi ba xam effectivement yow yaa am raison yow borom vidéo bi wala système bi moom moo am raison nga def fii demander un examen nga cliquer gis nga en demande envoyé léegi gis nga ba léegi xam mi ngi limité mais en général du yàgg bu doon temps normal la avant Covid-19 bi boo ko demandé nii presque boo malaa muy mat une heure temps des fois boo ñëwee fekk ñu bloqué ko ne la effectivement système bi wax na dëgg sa vidéo bi mënul def publicité defaraat ko wala nga dindi si yu bari wala nga changer miniature wala nga changer titre wala yu demee noonu wala ñu bàyyi ko mu jàll nga ñëw fekk dollar bi nekk dollar bu vert léegi affaire bi jàll ñu gis ni système bay juumoon ñoom ñu bàyyi ko mu jàll. voilà mais comme Covid-19 moo tax léegi-léeg mën nga ko def nga ñëw ñaari fan fekk ko mu nekk en cours rek parce que da ngay xamee ni mu ngi en cours parce que boo xoolee ni li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi mais boo ko bëggee xam da ngay ñëw nga teg fii gis nga boo tegee fii gis nga lu mu la defal adéquation du contenu à la diffusion d'annonces en cours de révision gis nga dollar bu zone baa ngi noonu nous examinons actuellement cette vidéo pour déterminer si elle est adaptée à la plupart des annonceurs maanaam mu defal la saytu bi ñu koy saytu kat ñoo ngi ci dañoo noppeegul voilà dinañu xool ba xam sa vidéo bi dëppoo na ak vidéo bu mën a am publicité am ndéet waaw fii ak lii mi ngi fi rek ñoom xoolaguñ ko buñ ko xoolee pare rek boo ñëwee doo fekkati lii da ngay fekk fii ñu bloqué la la mënta nekk voilà buñ ko bloqué defi naa mënta nekk comme il faut nga def ay coppite voilà wala ñu bàyyi mu jàll waaw dollar zone boo ko amee kon nii nga koy lijjantee ba mu vert wala ñu bloqué ko nga dem changer ci vidéo xam ni am na lu ci nekk nga modifier ko voilà vidéo tey bi nag fii lay yem vidéo bu gàtt la woon rek ci dollar zone ñi koy gis te monétiser di si am ay jaaxle léegi ñoo xam bu ñu amatee dollar zone nan la ñuy demander YouTube mu def vérification pour defal leen ko mu vert pour ñuy mën a monétiser boobu vidéo kon ñu ngi leen di sant leen gërëm ci seetaan di leen wax rek yéen a ngi woon seen canal Galsen Tube seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube keneen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen jox daje ba beneen vidéo bi nga xam ne war na dugg ngoon incha allah nga xam ne mooy deuxième partie bi mooy paramétrage YouTube Studio dem wan nañ leen ouverture compte Gmail ak créer canal YouTube bi tey si ngoon gi dañ dugal vidéo bi nga xam ne moom mooy nekk paramétrage bi ci YouTube Studio bees nan nga si paramétrer canal de A à Z incha allah rabbi jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.